wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen mastaw li nga xam ne ñoo ko bokk mu dal ci suñu kaw ñun ñëpp. tey ji nag ñu ñëw fi ànd ak suñu ay xarit suñu ay partenaire di ay chinois nekk fii ci Sénégal di fi daan seen doole di employé ay sénégalais jàpp ne bu dara xewee ci askan wi dañu leen a war a taxawu. loolu moo waral seen tànk yi tey jii ñu ñëw fii seet si waa Touba ca kanam commission sociale bi ak Touba ca kanam xam naa ne présidence gi ngir jox leen seen ndimbal ak jàppale leen ak dugal seen loxo ci taxawu Touba ca kanam nit ñi taxawoo population bu Touba. ñu ànd fi ak monsieur Zhang nga xam ne moo jiite Tayfor mooy usine bi defar karo yi fii di employé ay sénégalais yu bëri ak monsieur Taw nga xam ne moom moo jiite Softcare mooy usine boobu di defar couche yi ñuy employé tamit ay sénégalais. bi liy xewee Touba nag biñ ci waxtaanee ak ñun ñu ne dañu bëgg ñu ànd ak ñoom ñëw fii ci dëkk bu sell bi joxe seen ndimbal feeñal seen yéene mais tamit am yéene jàppale leen ci lii ñu jëm ci suñu kanam. di commencé kàddu yi nag xëy na foofu sax la ñu waroon a njëkke di jaale population Touba bi yëpp di jël njaal mi di ko teg ci seen loxo pour ngeen jàllaleel ñu ko ci xalif général des Mourides mu joxal ñu ko population Touba bi yëpp. di ko wax ne suñu xol ak suñu xel yëpp mi ngi ci sinistré yi ñi ngi bokk ak ñoom li leen dal di bokk ak ñoom tiis wi waaye di xam ne wéetuñu ci aussi ndax fu ñu geesoo danañ gis population sénégalaise gis nañ nit ñi taxawaay bi ñu ci am ñoom ñi tamit loolu moo leen motiver ba tax ñu ñëw fi tey jii ngir indi seen ndimbal ci population bi mais nag di ko teg ci loxo commission sociale bu Touba ca kanam parce que dañoo seetlu seen liggéey ñuy ab soññee bu rëy rëy ñun nag bu fekkente ne dañoo bokk ci kër gi ñu jaarale mbir mi suñu loxo dañ ciy sant bu baax a baax ndax lii woote liggéeyu wuy si liggéeyub Serigne Touba la te ci lañ leen gis ngeen di ci xëy di ci gontu kon bu ay jàmbur jóge ca àll ba te wut si rek indi leen fi ñu dem ba xalaat ne ñoom dañ cee war a dugal seen loxo bu ñu ci woowee dañ ciy sawar lool Mbàkke kon ñi ngi sàkkuwaat ñaan di sàkku ngeen ñaanal leen ñoom it ba li nga xam ne moom la ñuy wut ci Sénégal te di fi jël ay doomi Sénégal yi ñu ci liggéey di am lu ñu yóbbu seen kër mu barkeel lool te lu mel nii yàlla na fi gëj te di leen xamal ne nag fas nañoo yéenee ànd ak yéen ci di leen jàppale ngir jàppale population Sénégal parce que bu ma fàttali ko foog naa slogan wu Touba ca kanam mooy liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi te suñu borom moom foog naa ak njabootam mooy doomi aadama yi te nit ku ko taxawulu njabootam mu taxaw la kon Mbàkke ñi ngi leen di santaat bu baax di leen gërëm. di am mbégte ci teewaay bi ñu teew fii ngir dalal suñu bokk yi nga xam ne ni ñoo ngi bàyyi ko Ndakaaru jaare ci soxna maam Awa mii nga xam ne kenn la ci biir liggéey bi muy soxna maam Awa Mbakke mu sëñ Cheikh Assou Faye mu sëñ Modou Habib mu maam Thierno Ibra Fati doon kenn ci liggéey bi yàlla boole kook sëñ Mor Sorong di jàmbaar loolu moom tamit ci liggéey Touba ci kanam bii teew fi nag ci turu commission sociale bu Touba ci kanam waaye nag teew fi ci turu Touba ci kanam gépp ci teewaayu sëñ Abdou Fatah Gueye vice président bi nga xam ne mooy vice président Touba ci kanam tey jii nag ñu teewoon fi ànd ak monsieur Taw ak monsieur Sang bàyyi ko ci bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne ni ràññeeku la soxna maam Awa tudd na ko léegi muy Tayfor ak Softcare ñi nga xam ne dañuy def ay jumtukaay yoo xam ne ni li ëpp ci Sénégalais yi danañ ko faral di jëfandikoo ñoom itam ñi nga xamee ni noonu la ñëpp di def rek ci dëkk bi lañ nekk waaye ay doomu aadama lañ te xam nañ tamit tiis wu dal ci aw askan la ca gën a néew mooy dem masawu askan woowee moo waral nag tey jii ñu ñëwoon fi teewoon fi ngir masawu askanu Touba yi nga xam ne nii sunu boroom nattu yi nga xam ne ni moom lay teg ci jaama bi te ci nattu yi la sunu boroom nattu moom ñaar rek lay doon comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee woon ndax yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal teeloon nañu wax tamit wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat waaye basiri saabirina allazina isa asaabathum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mamar mii moom itam mu def ci ab taxawaay bu am solo ak mboolem ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax a baax a baax tey ñaan seen liggéey boobu ngeen di liggéey te di ko def ci réew mi
sunu borom gën koo barkeel ndax bépp société boo xam ne dafa samp ci am réew day am war yoo xam ne dalay war ca la nga fay amee nga di ko delloowaat ci askan wi yëpp nag bu ñu xoolee yaakaar naa ñi dëkkee Touba amul kenn ku leen yéen a gën a yelloo ci yooyu ñuy joxe moo waraloon bi Touba ci kanam naka jekk moom yëngu-yëngu yi ñuy def yëpp mi ngi ci woon mooy jamono ju nekk ñoo ngi taxawu nit ñi ci ay jumtukaay wàllu éclairage public yaakaar naa li ñu jot a def ci dëkk bi toll na ci 19000 lampadaires 19060 lampadaires ñaar fukki junni lampadaires yu manqué ñeent fukk def nañ ko ci dëkk bi. bu ngeen génnee tamit fii ñu leen di dalal lu ëpp 4 kilomètres ci ay reboisement muy garab yi nga xam ne moo jàkkaarloo ñu Touba ci kanam moo ko fi def. ba ci kër gi ñu nekk sànc yi ngeen gis ci biir muy powaas beeg yooyu Touba ci kanam mi ngi ciy dugal ay loxoom ba ci assainissement bi ci wàllu sel bii ci kër Mbay Wàdd Tokkoor ba yooyu yëpp doon ndigal yoo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko joxe woon. ci dëkk bi tamit bu ngeen gisee ci biir dëkk bi da ngeen gis ay tëli yoo xam ne sax Touba ci kanam moo ko fi def tëli yoo xam ne sax am na tëli bi ànd ak assainissement lu mel ne tëli bi nga xam ne moo nekk Ndaamaatu noonu la koy defee ci yu bëree bëri bu dee ci wàllu poste santé daanaka def na ci dëkk bi lu tolloog fukki poste santé yoo xam ne nii juróom-benn yi noppi na ban commencé koo jëfandikoo mu des ñeent yi nga xam ne ñu ngi ci te benn bi tijji woon nañu ko ci màggal gi moom itam ba commencé koo jëfandikoo noonu la jàppee ci université bi bu ngeen fa demee dana ngeen fekk bâtiment boo xam ne bâtiment bu mag la ñu ko doon xayma ci 800 millions ginnaaw boo xamee ni joxe woon na ab barkeelum ci tàmbali bi waaye joxe woon na ab barkeelum itam ci bu matee noonu nag lay jàppee ci façon yëpp fekkoon na nawet bi avant muy ñëw sëñ Abdou Fatah Guèye mi moo jiitee commission hydraulique ci Touba ci kanam wutoon nañu ay citerne yoo xam ne moom lañ doon mayee ndox nit ñi ci biir dëkk bi nga xam ne nii daanaka weer wu nekk li ñuy may ndox ci dëkk bi léeg-léeg mu mat ñaar téeméeri kër yoo xam ne danañ def ay rotation may leen ndox am nañ tamit sous commission bu tudd adduction d'eau danañ dem ci quartier yi di leen jéem a wutal xëccal ay teewoo ngir ñu mën a am ndox noonu tamit la ñuy jàpp ci wàllu kër yi nga xam ne ndox mi da koo nangu woon am na sous commission bu tudd wàllu googu sax ci la kër gee ñu defar fee nga xam ne li ëpp ci sinistré yi nga xam ne nii ñoom amuñu kër yu leen mën a rakaase foofu lañu leen yóbbu baatu wàllu boobu lañ jël tuddee ko kër wàllu gee kon muy ay jëf yu bari yoo xam ne Touba ci kanam mi ngi koy def ci dëkk bi kon nag képp koo xam ne dafay ñëw di apporter ak jàppaleem ci Touba ci kanam duñ mën lu sant ko ginnaaw buñu leen daralee te masewu leen ci yoon bu baax a baax a baax di la santaat yow tamit soxna Maam Awa ci jëf yi ndax démb bi ñu woowee biñ lay leeral tolluwaay yeeg ak kuréel gi nga xam ne sëñ bi sos na ko te Touba ci kanam nekk ca ak waa mairie bi ak Hizbut Tarqiyyah ñu koy wax Junatun Liman Nasama te ñuy taxawaay yu mel nii ngeen ñu wax ne yéen seen barkeelu ci Touba ci kanam ngeen ko bëgg a jaarale kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di ñaan suñu borom nangul leen ko te ngeen tasee ci ngërëmul sëriñ bi ak tawfeexam wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abi jaayi xayri man abaat